taxaw mu ngi def ay ñaanam jam dem na jam nee na amul dara amul tus jam teeri yee ngi noonu nee na daa am doole laa ilaaha illallah léegi da ngay découragé jam waay doomu tund jandeer baa ngoor jam nee na day xeeñ doole jam nee na doole lay xeeñ doole jam nee na yaram bi yëpp doole lay xeeñ laay waay jam daa mel ni dangaa confiant jam daa mel ni dangaa confiant jam Ameth Deme ñeme na la de xamul Ameth Deme ñeme na la ñeme bi la Ameth Deme ñeme après lay xam ah xamul de après lay xam li tax gars yi bàyyi ma fi après la koy xam Ameth Deme de nee na moo la ëpp doole barke Serigne Bamba li tax gars yi bàyyi ma fi Ameth nee na la léegi lii du combat loolu tamit wax leen rek ban tax ci géew bi ba pare jam yi ñee si barrière wax leen ma def ci géew bi ñu ñaar wax leen rek ban tax ci géew bi Ameth Deme de nee na la léegi lii du combat nee na ñi mu mës a bëreel yëpp yow la ci gën a ñeme man li may sóoti man dama bindoo tànk mag la abiyaas la yow la
dañoo ñaan yàlla ba yàlla baax na yàlla baax na. nee na da lay daan de. man ma si métti mooy dama ko daan supporté mais xam naa ni man ren jii dinañ ko mën a non man moom bëri na man moom. manager xanaa dañu wax mbëri loolu avant ñu ñëw